ñu ne moi je suis un terroriste ñu ne je suis un vendeur de chanvre indien mu ne je suis un rebelle mu ne je suis association de malfaiteurs. foofu la mun a toog foofu la mun a raam foofu la mun a def ci kaso bi. dañoo indi cocktail molotov yi tegal ñu ko suñu kanam daal di ñu photo te loolu na on est obligé ñu photo ñu parce que mënuñ ci dara. te ki ma ko def moo ngi commissariat bu central adjudant Biagui la ki ma photo bi Anita defoon ci kiyam Anita bi photo boobu mu def adjudant Biagui moo ko photo. c'est-à-dire que deful dara dafa nekk këram ñu jël ko construire dossier ne dañu am ay renseignements foofu la ñu commencé ci procès verbal yi. parquet de la république bi doon jàpp mettre des poursuites da doon sosal détenu yi. dañ ma sarse te loolu ñi ko doon def tamit dafa am mercenaires yoo xam ne Antoine Diome moo leen jëloon fii. pour man ma wax leen ni Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër responsable comme ni nga koy faire prévaloir te loolu yëpp dara amu ci. mbaam yi dañ lay lekk même yax yi dañ koy lekk donc c'est pour te dire que yow bés boo fi tegee sa tànk foofu lañ lay yóbbu sànni la fa et personne du gis sa benn karaw bu gën a ndaw sax duñ ko gis. mais muy samedi boobu noonu mu wax ne reporté nañ élection bi automatiquement rek chamboulement dafa am ci biir prison bi gars yi di yuuxu Diomaye président Diomaye. Là il s'agit de la constitution sénégalaise lii il ne s'agit pas de la candidature du président Diomaye kii constitution bi la laal Macky Sall c'est le plus grand violeur du monde.